di leen sant di leen gërëm mbokk yi man sama wàllu bopp dama am laaj yoo xam ne nii dama ko poser question sama bopp te awma réponse bi te gis naa tamit sénégalais yoo xam ne nii aussi am nañu laaj yooyu di ko poser mais dañuy am problème mu réponse bi am naa fi ndaw loo xam ne nii nag sànq dañ doon def émission ma ne ko bala ngaa dem comme que ci diine nga yëngatu laaj yi moom dinaa la ko laaj surtout koor gi ñuy jub si ñu ngi ñaan sénégalais yëpp yàlla nañ ci dugg ci jàmm génn ci jàmm ak àdduna jullite àdduna bi yëpp incha allah Misbah dimbali ma rek Misbah kaay ma am laaj yu ma la laaj s'il vous plaît mbokk yi xam nga dafa am sew-sew yu nekk ci diine yoo xam ni ñun dañ ko war a xam te yaakaar naa ni sama classe gi ba léegi mon frère maa ngi lay ziar xam naa ne yàkkamti nga mais dafa am laaj yu ma la bëgg a laaj yoo xam ne nii dafa concerné diine maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bàcc ba Samba. waaw Misbah koor lan moo tax yàlla sant ñu ko koor ak koor dafa métti de yàlla sant ñu leneen di ñu sant koor ak koor ni mu méttee. waaw alaaji bàcc macha allah xam naa question boobu bëri nga ci ay morom. waaw mu nekk lu am solo nag pour xam lu waral ñu sant ñu koor. waaw bàcc. koor li tax yàlla sant ñu ko mooy ñu am ragal yàlla. ragal yàlla ñu jublu. loolu rek mooy sababu koor ak ñu am wér. alaaji bàcc ma sàmb xam nga ni ragal yàlla amul lu ko gën a màgg ci nit. léegi nag yàlla xam na ni koor mooy li gën a gaaw gën a efficace ci jox la ko ndax boo amee ragal yàlla da ngay texe fii texe fa nu jëm loolu la yàlla yéene tax mu bàyyi la macha allah loolu moom d'accord naa même ku jàngul diine sax techniquement da ngay d'accord parce que lekk tere la naan nga wét gis lekk wét gis ndox naanoo lekkoo ndax di bàyyi xel sa borom loolu ku ragal yàlla rek koy def beneen bi ci des mooy science découvrir na ni nit bu toogee presque lu mat ay quelques mois dafa war di déparasiter boppam maanaam di laver boppam toog di xiif pour li nekkoon ci yaramam mën a dégraissé wu loolu am na solo kon tontu bi yaakaar naa leer na ci yéen leer na ci man Misbah ki nga xam dafa woor te du julli. waaw ki nga xam ne dafa woor te du julli moom tamit dunni du am koor ndax bokkul ci faratay koor nga julli donte julli lu am solo la lu baax la waaye nag say tuyaaba dafay wàññiku lu bëree bëri ndax matale woo lépp. kon bokkul ci maanaam ki ñu teg mu woor. farataaluñ ko maanaam bokkul ci koor gi quoi en fait laa bëgg a wax. non déedéet bokku ci waaye nag dana wàññi lu bari ci ay yoolam yam war a am. maanaam du am mumtaz c'est-à-dire du am très bien. mën naa am bien mais du am très bien. merci beaucoup mën naa am bien dégg nga li mu wax mën naa am bien mais du am très bien mën naa am jaajëf mais du am jaajëfati c'est-à-dire mu leer Misbah ki nga xam dafa tëdd ak soxnaam ànd ak moom ci guddi gi yeewu xëy war a julli tëdd yi nelaw ba midi est-ce que kooram googu baax na mu wooraale sobe. waaw donte wooraale na janaba mais day dem sangu ji rek continuer kooram. yàqul dara ci koor gi. yàqul dara ci kooram waaye nag du lu gën. waroo bàyyi ba loolu di ko yeewwaale bu dul koor sax jaaduwul rawatina ñu nekk ci weeru koor ndax weeru koor weeru sellal waaye bu mu dal kenn rek tax mu ni day dagg kooram na dem sangu ji te continuer kooram. mais kii nga xam dafa am grippe ci biir koor gi bëggul dagg maanaam kooram te war a pikiru lan la ci islam wax pikir bi. non boo grippee daggal sa koor yàlla moo la ko sant. ah bon waaw. képp koo xamante ne amee nga jàngoro ci biir koor gi daggal. mais kon affaire bi c'est pas méchant. xam nga lu tax yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra borom mi nee na damaa bëgg ci yéen lu yomb mais bëgguma ci yéen lu jafe waaye nag ginnaaw koor ga nga daal di fay. kon man Baye Assane Mesra daf maa trompé parce que moom laa doon laaj question bi mu naan maa noo waroo ko dagg merci beaucoup jërëjëf parce que am na ñoo xam dañuy woor amee grippe am na ñoo xam dañoo amee estomac wala ñu amee ulcère wala ñu amee yenn yi bu ñu wooree souvent daf leen di sonal mën nañu àggalee yenn jours yi mais dafa am jours yoo xam ne daf leen di sonal dañuy am problème mu dagg ko te duñu mën a pikiru kon jërëjëf ci leeral googu Misbah ñu jàll ci beneen rek xam naa ne maa ngi jël sa temps Misbah ki nga xam tamit day woor par exemple mën na woor ñu ni koor gi 30 jours la mu woor 25 jours dog 5 jours yi ci sagoom ndax kooram googu li mu jot a woor yàlla dina ko fay wala nan lay def. kooku day kafaara. kafaara mooy lan. ndax dafa dog ci nu mu ko neexee 25 jours yam jot a woor doon du ci am tuyaaba. yàlla mooy bindalaari tuyaaba mais comme da koo dagg ci bànneexu bakkanam day kafaara mooy da ngay woor ñaari weer maanaam boog ñenn ci borom xam-xam yi boog wax nan ko ndax ixtilaaf da ciy am buñ bëggee dugg ci ixtilaaf yi day yaatu mais kooku nee nan day day woor ñaari weer yu tegaloo wala mu leel juróom benn miskin mooy faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni ci beneen aaya mu ni faman lam yastati' fa it'aamu sittina miskina mi ngi nekk ci qad sami Allah suratul mujaadila borom bi nee na ki nga xamante ni dafa dagg kooram ci tayeefam kooku dafay daal di woor ñaari weer yu tegaloo wala mu leel juróom benn miskin wallaahu musta'an. mais affaire bi jarut ci seetaat 5 jours ba ci ñaari weer 5 jours lan la amel
ngay fayeeku ñaari weer yow tamit Misbah. mais boo demee ba ci dernier bis ba sax yàlla nekk sa dernière heure ba te nga xam ni ndogu jotagul nga dagg sa koor ci sa bànneexu bakkan da ngay kafaare ñenn ci borom xam-xam loolu lan at te aussi loolu la alquran andi. kon sa waay dégg nga ko yow mii nga xam ne boo wooree mën ngaa woor ay 25 jours naan 5 yi dama koy leb demal nga fay 2 mois yu tegaloo wala nga leel 60 miskin ah. 60 miskin. jërëjëf mais jigéen ji nga xam dafa woor ba dem ba presque après tàkkusaan règle dab ko ndax bis boobu daf koy fay wala. ah waaw daf koy fay. ah mais li mu jot a woor ci jour bi nag. waaw xam nga loolu lépp ngëneel la rek. bonus la quoi bonus ba mu demee ba gis règle ba rek boobu la kooram dagg. boobu la kooram dagg. bu paree dama ni bis boobu par exemple mu woor ba ay 17h 18h nga xam ne 19h ñu ndogu kooram dagg maanaam 1 heure de temps moo ko manqué wala 2 heures de temps mu gis ay règle am est-ce que bis boobu bu demee ba koor gi passé daf koy fay wala. daf koy fay waaw. ci lu wér daf koy fay. waaw. jërëjëf mbokk yi xaar leen ñu ci biir koor gi ak Misbahou Diine ci BF Info ak Misbahou TV question yu am solo dina ci am moom mii dina fi ñëw di leen indil ngëneeli koor ngëneeli jaamu yàlla ak yërmande parce que koor il paraît que ñetti pàcc la nee nañ 10 jours yi njëkk yi 10 jours yi ci digg bi 10 jours yi mujj yi yëpp benn bu ci nekk dinañ ko faram fàcceel ba mu leer maa ngi lay sant di la gërëm Misbah. jërëjëf Bathie Massamba am nañ mbégte mu yaatu ci yow. jërëjëf jërëjëf gars yi merci beaucoup. jërëjëf.